góor ak jigéen bu ñu mayee ñu def réception ñu jékki-jékki kii jóge fële ñu ñëw ñu ne embrassé la am na wala amul defee ko comme tubaab yi est-ce que loolu sunu culture la est-ce que loolu la ñu lislaam sant déedéet est-ce que war ko def déedéet Pape Cheikh Ahmed Tidiane neewoon na li mag ñi daj ci diine ba yiw dikk bés bu ndaw ñi demee ba roy ñi yiwa di tas yaakaaru mag ñi li mag ñi daj ci diine ba yiw dikk bés bu ndaw ñi demee ba roye ñi yiwa di tas yaakaaru mag ñi ñun tubaab ñu duñu sunu ay royukaay fi ñu war a jël sunu repère mooy mag ñi kersa nag bu demee ba amatul fu ñu jëm xëy suba tudd sa doom woo oustaz Souleymane mu jàngal ko kaamil ngoon si nga woo bong maani foo ko teg sëñ bi moo fi ne nañu wax dëgg gi muzabzabina bayna zalika la ila haula wala ila fu ñu jëm ku ñuy nax sunu bopp la ñuy nax moo tax examen googu ashhadu an la ilaha illallah bu ñu yàlla dugaloon ci examen bi ñuy réussir du bari waaw del ga dunya i'lamu annama alxayata dunya lu mu ko teg laibun wa lahwun lu mu ko teg wa zinatun wa tafaaxur baynakum wa takaasuru fil amwali wal almaalu wal banuuna zinat alxayatu dunya wal baqiyatu salihat xayru inda rabbika sawaba wa xayru amala almaalu wal banuuna zinat alxayatu dunya wal baqiyatu salihat xayrun inda rabbika sawaba wa xayru amala mi lijjanteetuñ ko te nag wa shaarikuhum fil amwali wal awlaad wa'iduhum wa ma ya'idukum sheytaanu illa garura am na wala amul dem jouer ji xbet gagné xbet takk jabar ci xbet jox ko dépense ci x bet mu jox la nga lekk ko doon deret ba doon spermatozoïde ba doon doom ju juddu doon doomu dagan na